takkoo njàpp rawatina booy tëdd di nelaw dafay ubbi ndax xol am na ñaari bunt boo xam ne moo jubloo féete malakut ak bunt boo xam ne moo jàkkaarloo cër yi li ngay jëf ci cër yi moo ciy jeexital am na jëf yoo xam ne da nga koy jëf mu fàbbi la ba sa xol làgg ci foo toll da nga koy bëgg loolu moo waral li ñu doon wax sànq ne yonent yi ni ñu wuuteeg philosophie jëf yooyu nga xam ne dañ ko indee noo xam ne boo ko dee def day jeexital ci sa xol jëf yooyu lamiñ ci jëf la bokk ci cër yi la bokk alxuraan ji ngay jàng nga boo dee jàng alxuraan même bu fekkee ne li muy wax xamuloo ko si alimaam ahmad ibnu hanbal radiyallahu anhu dafa gént gis suñu borom tabaraka wa taala ni ko li ñuy jaamoo li ñu lay jaamoo lépp ngir jege la ak am sa ngërëm lu ci gën a màgg mu ne ko xanaa jàng alxuraan mu ne ko en fekk nga xam maanaa yi mu ne ko nga xam ko nga ñàkk koo xam lépp kon yow mi xamul alxuraan itam boo koy jàng nga ànd ak njàpp jublu penku génne itte adduna ak xew yépp ci sa xol nga tiit ni ma ko waxee woon sànq xam ne lu doy waaral ci sa kanam lu rëy lu foor loo xam ne wax yi suñu borom tabaraka wa taala ci boppam la mu rëy lool dis gën mu wër na lu ci woyof rek ci yow la nga teewloo ko noonu boo ko xamee boo ko xamul yépp sa tuyaaba képp xaraf bu ci nekk fukki yiw la kenn xamul ñu toll te yiw bu ci nekk dañ koy yar ni ñuy yare doomu gëléem wala doomu nag di ko xool muy màgg di màgg te moom du noppee màgg mukk ba yomal xiyaam